Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. li ci yéen kaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gan gu màgg gi gane ji woon kilifa gu màgg ga ca dëkk bu mag ba mooy xibaar bi gën a màgg ci yéen kaay ñu xëy ndool ubbi l'Observateur journal bi ci xalima ak El Hadji Abdoulaye Bamba Sall bind na ne président de la République Macky Sall ma nga woon démb ca Touba fa la julee timi soog a ñibbi ba muy dem di siyaare ji xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ni mu ko baaxoo moom président de la République ci waataay màggal gu nekk ñamu àndaloon ca wajaas ba journal bi nee nañu bari nañu waaye mën nañ ca ràññee première dame bu Sénégal di Marième Sall mën ca ràññee Mahammed Boun Abdallah Dionne ak yeneen i personnalité yu nekk ci état bi l'Observateur nañu président de la République diggeeti na yeneen i diggee ca Touba bokk na ci l'hôpital niveau 3 bi ñu war a tabax ci yoonu daaru bi ak fanweeri milliards ak ñaar yu ca war a dem président xamal na xalifa bi ne ko projet boobee lépp yemb na bu nawet bi jeexee daañu tàmbali travaux yi woon ci hôpital Matlaboul Fawzayni mu xamal koy ne ko pare na juróom-benn milliards yu teg juróom-ñaar téeméeri millions la ñu ca def yéenekaay bi nañu li mu diggee woon ci journée élevage bi weesu mu di goudronné yoon yu dox ci diggante Mbàkke Kayel Touba Mbul diggee yooyee Macky Sall féddali na ko démb ca kanamu Serigne Mountakha source wa nañu Macky Sall ak digge yi mu def démb ca Touba amul dara lu ca yees dafa tàngalaat ceeb rek ne mbooleem la mu fa wax yépp digg ko fa dugguleet yàgge na ko la Sénégal feelu journal source wa bay dëggal ay waxam ni mu ñu ko waxe moo di Macky Sall ca Touba la mu fa diggee woon la tàngalaat enquête dina kay nañu ba muy dem démb ca Touba moom Macky Sall lu du li diggee yóbbaalewu ko fa ay waxam li ci ëppoon mi ngi jëmoon ci la mu liggéey ca dëkk ba ak it ay projet yu mu fay naal diggée na ba diggee fa ne yoon wi jëm ci Touba Mbul dinañ ko goudronné dellu si war ne ci hôpital moderne ba mu diggee woon ca Touba ak fanweeri milliards ak ñaar yu ñu ca war a def l'info ne ko ba jël engagement ci kanamu xalifa bi ne ko hôpital boobee fii ak weeru mars 2021 dina nuppi ba ñu daloo ko ñu des ci l'info dalee ci xët mu njëkk ma fekki fa information bu mu nangoo ci Alla Dieng mooy secrétaire général bu UNACOIS Yeesal Alla Dieng nee na màggalu Touba gi bés la bu am doole ci koom-koomu réew mi ndax lu mu laadi dina dugal ci économie bi Sénégal ñaari téeméeri milliards ak juróom fukk garde des sceaux ministre de la justice maître Malick Sall mi ngi bëgg a lekk coow diggam ak magistrat yi ci union des magistrats du Sénégal ubbil Vox Populi ginnaaw inspection générale administration justice Souleymane Téliko président union des magistrats du Sénégal ma nga ñu convoqué ca conseil de discipline du magistrature bi te nag nee nañu la ko fa yóbbu loxob ministre de la justice maître Malick Sall génn ci journal bi dem ba dañoo xamal ne garde des sceaux ci loi 17 janvier 2020 bi wax ci statut magistrat yi ci la sukkandiku ba tax mu balancé juge Téliko ca conseil de discipline bi source ne ko moo taxit yëf yi léegi comme guerre magistrat yi nee nañu danañu def ab déclaration tey jii ci talaata ji comité de ressort yi ñoo ngi daje ci seen biir di nas ay pexe boole ki di xaarandi assemblée générale extraordinaire bi ñu war a def yéenekaay bii di source wa dem ci ba di ñu baaxee kii di si Souleymane Téliko bu ñu demoon tey ji ba ay daan war a gàlle ci ndoddam nu daanee di tëddee ñu tëral coow yi magistrat yi te wax ci waxi Mamour Diop ISEG bi ñu yëkkati ci libération yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne Diop ISEG li ko dal jamono ji du jàmm ndax këram ga mu dëkkoon ca Sacré-Cœur 3 mook jabaram ak yaayam ak doomam ju jigéen ji di Abiba dañu leen a génnee ca kër ga démb jabaram ju mu tàggooloon ñu naan ko Aïssatou Seydi moo ko yóbbu woon ca yoon ba keroog àjjuma ci le juge des référés joxe wér dikam moo santaane ñu dem génne ji Diop ISEG jël kër ga jox ko jabaram jawoon ji Aïssatou Seydi l'Observateur di méngale Diop ISEG ak ko aawlu jamono ji li mu gis moo di coow lu mu dugg ba génn ci rek duggaat ca leneen ne bu yàggul la génn kaso akub liberté provisoire tuumay détournement de mineur moo ko fa yóbbu woon ñuy lijjanti loolee noppeeguñu yoon nangu këram démb ba génnee ko dugal ko ci fitna ji police fitnaal Adja Ndiaye moom la Les Échos xëyee ci xëtamu njëkk benn xale bu jigéen la buy liggéey ci site bii di Dakar Actu caméraman la fa dafa demoon ci reportage doon filmé ji farandoy Dj Malick mi ñu convoqué ci police journal bi nañu moom xale bu jigéen bi di Adja Ndiaye fa mu taxaw di defub liggéeyam fa la ko ay policier fekk saaga ko patam-patamee ko duma ko nappaaje ko gaañ ko ba mu mujjee l'hôpital. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.